ñëw nga ci dëkk bi màggal gi mën nañu wax ne benn ay bés moo ci des fi ñu tàmbalee mooy ce qui concerne assainissement lan nga constaté sur le terrain par rapport ak visite bi nga xam ne moom waaw di sant yàlla bu baax a baax di nuyu sëriñ bi di ko ziyaara bi ñu fi ñëwee ay semaine bii mooy sama ñetteelu visite fii ci Touba tey jii mooy sama ñetteelu visite te bu ñu ko yàlla mayee dinañ amaat beneen ñeenteelu visite ci màggal gi maanaam ñetti weer yi nga xam ni ci la ñu jël service bu yàlla àndee defee ñu ñëwaat fi semaine prochaine mooy doon ñeenti visite ci Touba bi ñu toogee léegi ci ñetti weer yi dafay wone yitte ju ñu am ci dëkk bi ak liggéey yi ñu fi doon def solo su mu am tey nag ñuy sant yàlla bu baax bi nga xamee ne ñëw naa di visiter ci visite bi nekk ci ñaari pàcc benn bi nekk ci lu jëm ci ndoxu assainissement yi ak eau pluviale ndax xam nañu jafe-jafe yi nga xam ne taw bi dina ko am surtout ci jamonoy màggal gi nga xam ne dañu bëggoon gàttandu ba nga xam ni bu ndox ñëwee itam bañ a lor doomu aadama yi bi ñu fi njëkkee ñëw am ay chantier yu ñu fi lancé woon yàlla dogal bi ñu koy def ku ñu ni woon chantier yooyu dina pare laata màggal gi di jot doo ko gëm ndax liggéey bi ni mu compliqué woon ak li ci laxasu woon lépp waaye ñun ñëpp équipe bu ministère bi équipe bu ONAS maire yi monsieur le maire mi taxaw monsieur le gouverneur collectivités yi surtout acteurs communautaires yi ak même entreprise yi nga xam ne ñooy liggéeyal état bi ci lii équipe bi nga xam ne moom laa teg ni lañu leen ànd joxante loxo ba réussir mission bi ku ci nekk la nga waroon def nga ko tey bés la rek pour man bésu sant ñooñu ñëpp ma tudd ngir seen taxawaay ba fi ñu dem ci buntu mairie bi nga xam ni dafa am liggéey ñu fa tàmbali woon mu jafe lool jàpp ñu woon sax dina mën a pare fii ak màggal gi tey bi ñu demee gis nañ ni liñ ca bëggoon def nañu ko chantier bi après dina continuer gannaaw màggal gi waaye liñ ci soxla woon pour bu màggal gi ñëwee mu mën a xettali nit ñi loolu li ci ëpp def nañu ko ba mën naa fonctionnel ba ma fa jógee dem naa Ngiraaneen seeti leen Ngiraaneen ku ko tudd gis jafe-jafe yi nga xam ne am nañu ko ci ndox mi te itam ba ñu fa defee dispositif bi ak sapeur pompier ak maire bi jàpp ci gouverneur ñëw coordonné ko ak équipe bi ñu àndal ñoom itam ñu may ñu loolu taal seeni projecteur yàlla def na tey bi ma demee raccordé nañu tuyau boobu benn tuyau 600 bu mag a mag boo xam ne bii dina xettali lu bare ci ndox mi nga xam ne mu ngi am ngelamu buñ ko mënee def nag mooy képp ku fi nekk rek ci équipe yi may wax def nga liggéey bu mucc ayib nelawuloo yendalaloo fanaloo moo tax tey ngërëm rek laa mën a def ba ñu demee Kër Ñang di bassin bu am solo loolu lañ fa fekk ONAS def ci liggéey maire yi jàpp gouverneur coordonné préfet coordonné équipe technique bi jàpp direction de la prévention des inondations def liggéeyam sapeur pompier def liggéey bu mucc ayib foofu itam acteurs communautaires yi ñëw jàppale ñu ba ñu am ci résultat kon tey dañuy sant yàlla bi nga xamee ne li ñu waroon def lépp ne woon naa lépp lu nit mën a am techniquement nit mën koo def financièrement nit mën koo def ci doole boppam danañ ko def laata màggal gi di jot loolu nag def nañ ko li ci des nag suñu loxo borom la nekk nee naa leen bu tawee itam taw boo xam ne réseau bu mu dal ci sa kaw nga am jafe-jafe buñ ko constaté danañu dellu siwaat ànd ak nit ñi ñu pomper ndox mi yóbbu ko ba nit ñi mën a nekk ci jàmm incha allah kon day ñu ngi sant yàlla bu baax lépp lu ñu waroon def digloo ko wax ni sëriñ bi danañ ko def nañ ko fii ci Touba loolu itam la ñu def ci ndox mi nga xam ne mooy ndoxum naan mi fii ñu taxaw dama am mbégte tey taxaw fi Bagdad gii bi ma fiy ñëw lii rek laa fi fekk lii defaroon nañ ko waaye connecté wuñ ko ndax amul woon courant te boo amul courant sa forage du fonctionner bi ma joxee ay directives ne leen fii ak semaine nañu indi courant bi directeur OFOR maa ngi koy félicité indi nañu courant bi ak Sénélec ba ma ko waxee sama collègue de l'énergie ñu indi ko ñu def lépp lu mu laaj laata courant bi di ñëw ñu def groupe électrogène bi tey yaakaar naa ne bu ngeen déggee jigéen ñi lii ni ñu doon wax ba ma fiy njëkk a ñëw ay bidon yu jaune la ñu yoroon toog fii ni mënatuñu togg mënatuñu dund mënatuñu def dara ndax ñàkkum ndox waaye tey yaakaar naa fii ci Bagdad ak li ko wër ak ba Alieu ba feneen tey problème mu ndox réglé na moom laa leen waxoon ni danañu def suñu kéemtalaay kattan lépp mënul sotteendoo parce que dañu ñëw fekk fi jafe-jafe yu tar ma ni leen nag lépp lu mu laaj ci taxawaay incha allah danañ ko def li ci topp dañ koy toppee noonu rek di ko def par benn ba mbir mi soppi chantier yi ñu am incha allah yéene ko dëkk bii di Touba ci wàllu ndox moo xam dañ koy naan ñu bëgg ci li ma ci président de la république wax muy directive bu wér ni président premier ministre Ousmane Sonko na ma ci soññ di ma ci topp di ko suivre mooy fileeki at ñu régler définitivement ndoxu Touba ba nga xam ni fii ak ñaar fukki at ak juróom jëm fanweeri at jëm 2050 kenn du waxi ndox loolu nag ñu ngi ciy liggéey bu am solo boo xam ne bii incha allah tey dinaa ko jëktal sëriñ bi wax ko liñ ci jàpp ci xarala ak niñ ko bëgg a defee bu ñu ci ñaanale rek incha allah ñu tàmbali liggéey bi kon daal fii ci Bagdad fu ñuy sant yàlla la tey
ndax lu bare réglé na fii te exemple la rek ci loo xam ne def nañ ko feneen ci biir dëkk bi may gërëm service technique yëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan yàlla ñu yegg ci màggal gi ci jàmm. joxe naa aussi ay directives yu wóor ci ndox mi nga xam ne ñu ngi koy distribuer ci citerne yi ñu jaaral ko yoon def ko lu mat lu équitable ku ko war a jot ko te bu ñu ci laaj kenn dërëm maa ngi koy fàttali fii citerne camion citerne yi nga xam ne Ofor a ko moom moo ko indi ñu taf ci logo wu Ofor camion yooyu kenn du ko jaay ku soxla danañ la yóbbul ku ñu ci laaj xaalis bu ko joxee parce que yooyu dañ koy joxe gratuitement ministère de l'hydraulique ci turu état bi moo ko jaaree ci Ofor di ko distribuer askan wi kenn du ko jaay donc bu ñu leen sax laaj carburant ndax loolu dañ ko cee génnee donc ñoo ngi leen di sant di leen gërëm mooy message bi ñu bëggoon joxe fii ci Bagdad ci Touba di ñaan yàlla di gërëm ñëpp di sant ñëpp monsieur le maire monsieur le gouverneur ak équipe technique yi ñu àndal yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi ñu am yëpp. tamit naaj bi tàng na de mais question soutien aux sinistrés soulevé nañ ko au niveau de Ngiraneen looy tontu ci loolu. waaw dafa fekk Ngiraneen effectivement am nañ nit ñu nekk ci ay jafe-jafe mu am kuréel bii ngeen xam mu di Touba ca kanam muy def liggéey bu mucc ayib ci biir dëkk bi ma leen di féliciter di leen encourager biñ ma saisiré ni ma bëgg nañu nit ñi nekk Ngiraneen nekk ci jafe-jafe yi ñu déplacer leen yóbbu leen foo xam ne dina tane ñu mën faa nekkandi laa leen ni loolu day lu ma rafetlu la ndax état bu ko mënoon moom moo koy defal boppam waaye lu jafe la waxtaanoo naa ci ak monsieur le maire xam naa ne am na taxawaay yu mu ci am waxtaan naa ci ak ñi ma ci waxtaanal ñëpp mais bi Touba ca kanam dogoo ni mën na koo def dama ni kon lépp lu ñu mën ñun ci jàppale ak ay matuwaay dañ leen koy jox ñoom ba bi ma ko waxee ministre de l'intérieur am na ay tentes yu mu yónnee ba Touba ca kanam jot na ko pour mën koo installer tey jii ci ngoon sama collègue di Maïmouna Dièye ministre de la solidarité mu ngi fii ci Touba danaa ànd ak moom itam mu dem seeti Touba ca kanam yëkkati lu mu leen mën a jox ci ndimbal jox leen ko pour bu nit ñi nekkee ci jafe-jafe ba ñëw foofa mu am lu ñu leen di jàppale. kon nag loolu itam pour wan mbokk yooyu ni seetaanuñu leen suñu kéemtalaay kattan ñu ngi koy def di pomper ndox ma ca Ngiraneen mu jóge fa waaye fa ñu nekk itam ñu déplacé fa ñenn ci ñoom ñu fekk leen fa jox leen ay ndimbal loolu Touba ca kanam moo koy defar di ko coordonné ñun dañuy ñëw rek jox ko li ñu mën moom mu mën a def boobu liggéey. jërë ngeen jëf ndax bokk na ci plaque bi Ofor moom parce que plaque bi moom doo ko teppi xanaa bu gisee ni plaque bi bokk na ci oto yu Ofor ku ko jaay na bañ màggal gi indi wuñ fi ndox mu ñuy jaay en tout cas du état bi du Ofor du ko def kon loolu na ngeen ci veiller particulièrement ndox mi fu mu war a dem na fa dem distribution bi ne équitable amul yaa ma neex amul sama xarit amul sama mbokk ñi ko war a jot nañ ko jot fi mu gën a soxlaa nañ ko fa def buñ ko defee rek dinañu soulager ñu def ci suñ kéemtalaay kattan du dëgg waaw loolu daal moom laa leen di wax bëgg naa bu mbir mi jeexee ñu évaluer ko ñu ne amuñu benn jafe-jafe fa mu war a dem dem na fa ñu ko war a jot nañ ko te kenn déboursé wu ci dërëm parce que waruñu koo jaay nit ñi ci kii bi loolu daal de waxuma Ofor dama ni info yi ñuy jot la quoi. déglu rek li ma wax mooy boo jëlee 135 camions dugal ko ci dëkk bi te surveiller woo ko xamuloo la ñëpp di def mën na am 130 ya ñu ngi def normal mën na am juróom ya dégg nga ci dëkk bi la ñu dëkk sénégalais la ñu xam nañu nu réew mi di doxee ñun kenn mënu ñoo nax man mbiru lu xóor ak ay tappale dama ko jàng doctorat laa ci def kenn mënu ma cee nax mën nga def 135 ñëpp jub mu am 5 yu laqatu ci ginnaaw guy gi teppi la nga ca bindoon lépp dem jaayee ko 50 000 doo ci xam dara dama bëgg ngeen def disposition bu tax ngeen xam ko. am na ku ñu fi jàppoon. waaw mu ngi noonu xam nga kon bul wax ne daaw ñu jaay te bu boobaa du ñu ni diwa ko jaay dañ naan Ofor ñu ngi jaay ndox. parce que yéen a contrôlé wul. un dispositif bi ñu def. waaw les jetons waaw. Maintenant, au niveau de avec des un numéro. à chaque fois qu'on déploie un camion, Oui. on lui donne des jetons. D'accord. C'est-à-dire que sans jetons, il ne peut pas prendre. Il ne pourra pas prélever. C'est-à-dire au niveau de nos postes de ravitaillement, on a placé des agents au niveau de l'ensemble des postes de ravitaillement. Et pour un camion du dispositif ne peut pas puiser sans jetons. il faut mu wane jeton bi. Il faut mu wane jeton. Ba mu joxe ka fa nekk di contrôler sax moom ci boppam ngeen contrôler ko. non moom ci moom il fait un retour. ka fa nekk di contrôler moom ci boppam ngeen contrôler. réew mi la ñu dëkk mooy Sénégal. Poste avancé, il y a un responsable qui fait le suivi Ah. et chaque jour on fait Voilà, chaque jour bu ngeen defee point bi wax naa ko démb. C'est très important de communiquer avec la population. du dëgg démb bi ma defaree le point mu yónnee ma éléments yi ni ma fii ak fépp baax na waaye am nañu juróom-ñaari point yoo xam ne jafe-jafe la. man maa ko def sama page dama ci bind communiqué man maa ko publier pour sénégalais yi xam ko ni bërëb sàngam
dem nañ fa am na jafe-jafe nangam pompe bee lakk pompe bi dinañ ko defar mooy tey jii moom ngeen ma wax ni danañ ko defar ma leen zone héliport am na tel problème lii moo ci nekk am na sax boo xam ne nee nañu leen mënul pare fii ak màggal gi après màggal gi ñu transparent dama bëgg camion yi transparence boobu ak communication wu nit ñi am na zone yoo xam ne boo ñëwee wax ak ñoom danañ ko mën a muñ parce que xam nañu ni ñoo ngi def suñu kéemtalaay kattan bu ñu amee information ñu leen nangam a xew danañ ko def te bu ñu xeeb ni ñun ñoo leen amal information askan wi mënuñu ne tàgg ci kaw foog ni rek ñun ñooy déedéet dañ leen suñu devoir la ñu jox leen information bu fiable bu transparent bu ñu làq dara léegi bu ñu ko defee dañuy atteindre suñu ay objectif bi joxe ndox la ci façon bi nga ko joxee mu équitable ba pare mu transparent ñu contrôler ko du dëgg. day insister ci benn point góor dafa ni OFOR day laajte carburant clarification bi ñu laajte foofu. day xaar ko xaaral bàyyi leen ko bàyyi leen ko. bàyyil ma ko rek bàyyil ma ko mu kaay fii man dama ko bëgg a déglu kaay waxal. waa Dieng xaar ko. waxal bàyyi ko Dieng. bàyyi ko mu ñëw kaay waxal. dama ne man maay représentant Maawu Rahmati waaw. dañ ne OFOR pour nga raxas seen der ñoom dañ faral boo leen laajee ndox ñu laaj la gasoil boobu nag moom la ñuy boole jaawale fay ndox comprendre léegi nag su fekkee ne période màggal ji waruñ cee laaj gasoil ñoom it ñu xam ko loolu mooy problème c'est-à-dire que chaque fois un camion boo demande on te demande 20 litres de gasoil. lu muy jar 15 000 francs la ñu lay jox loolu bu ngeen ci communiqué wul. Monsieur le ministre, pour répondre, c'est-à-dire en dehors du Magal, durant le Magal, la couverture, chaque camion citerne, on a un dispositif qui est surveillé où chaque camion citerne de l'OFOR et des camions privés qu'on a loués reçoit 40 litres. Donc durant la période du Magal, képp ku ñu laaj carburant rek na woote suñu numéro vert ci période Magal. Maintenant en dehors période Magal OFOR effort yi ñuy def ci cérémonie religieuse la nekk. suñu dotation carburant du day pour l'ensemble des cérémonies religieuses. moo tax en dehors képp ku demandé ndox da lay wax ne carburant bi yaa koy jël en charge. d'accord lu dul période Magal. voilà période Magal moo tax déglu nit ñi baax. li mu wax dafa am solo parce que dafa am lu mu leeral ci li ñu wax. dugg nañu ci période Magal. képp ku woo camion ñu ne la OFOR lay indil ndox. depuis le 4. bu ñu la laajee ni la day war a joxe carburant bi bañal waroo ko joxe. du dëgg ba màggal gi jeex. jusqu'au 24. jusqu'au 24. du 4 au 24. laajuñu parce que ki nga laaj carburant moo lay jàpp ne da nga ko fayeloo ndox mi. looloo taxoon ñu naan dañ koy jaay. donc bu kenn laaj kenn carburant ku ñu ko laaj itam bul ko joxe. bu dee oto wu OFOR la. je précise. voilà d'accord. maintenant pour les points de puisage. daa am lu ma ci bëgg a doon suggestion. waaw war nañoo def 2 communiqués. écrit et visuel. Bamba war na koo def. wax ci camions yi si ni ñu koy joxee maanaam ndox bi. en même temps aussi ñoom ñi xam nañ zone yi nga xamante ne. ndox bi seen forage am na jafe-jafe. ba mënuñu am ndox. ñoom ñu fexe di yóbbu permanent ay citerne foofu. pour jox population bi beneen bi ci desaat mooy distribution bi nañ ko def 50-50 les marabouts 50 population bi 50 mais bëri na si bëri loo xamante ne les marabouts lañ koy jox aussi te tamit population bi tamit bëri nañ bëri boo xamante ne war nañ leen a gën a bàyyi xel ñoom ñii Bamba Pablo mi xam nañu baax les zones impactées lu si mel ni Tawfekh lu si mel ni yenn côté yi xam nañ ne manque ndox même période su dul màggal dañuy manqué ndox ñu fay yóbbu des citernes permanents. waaw. Bamba dégg na la li nga siy jàpp ci waxam. communication ngi ci waaw. communication. xam nga information yi nga ma jox démb ma def ko sama page du man rek ko war a am. tout à fait bu ma ko joxewul am na ñu nekk Touba xamuñu ko woon. te war nañ koo xam man gënuma leen koo war a gën a xam. bi ma ko defee sama page laa gis sax mu am ñu ko jël traduire ko ci wolofal. macha allah bon. oui dafa am ñu ko jëlee sama page. man français laa ko bind. traduire ko wolofal ko tasaare ko mu am ñoo xam ne bi ma ko bindee mënuñu koo liir. mais biñ ko wolofalee ñu dem liiri ko. pour la woon communication ni mu amee solo. te ñooñu Touba la ñu dëkk. ñu def seen commentaire ni monsieur le ministre lii kat fii dëgg la feekat nii la demee dafay permettre ku ne am information. kon ni ñu ko defee woon ci mbind da ngeen di def aussi visuel def vidéo ngeen ni nangami camion la ñu mobiliser ci màggal gi. camion yi am na distribution boo moo jox nit ñi dañoo am droit xam ko
nangami camion la nangam lañ ko distribuer nii ak nii li ci war a dem ci population yi ñu am distribution boo xam ni bi am na lu ngeen ci liggéey loolu itam ngeen xamal ko fa camion war a nekk ñu xam ko dégg nga bu ñu ko defee transparence bu ñu ko defee ñëpp nekk ci jàmm amul dara lu ñuy nëbb du dëgg donc maa ngi leen di encourager ci loolu bii test la pour testu efficacité dégg nga testu efficacité la ak transparence ci liggéey bi man loolu mooy sama critère bi gën a am solo ci képp kuy liggéey ak man mooy transparence lii ñu yor bien public la askan wee ko moom ñii taxaw ñoom ñoo ko moom lépp luñ ciy def lu dul loo xam ne nii état la boo xam ne secret wu état la mais lu dul loolu amul dara lu ñu war a nëbb nit ñi dañ leen ko wax communication dafa am solo te loolu mooy seen mission fii ci Touba du dëgg waaw kon maa ngi leen di encouragé loo xam ndax dafa am loo ci bëgg wax ñu déglu ko après daal di dem waaw ajuma dañuy doog am waaw déjà biñ mettre forage Ilipor on a eu des retours zone Darou Marnane 2 ndox bi dellu si na on a eu Darou Marnane dellu si na waaw Darou parce que Marnane démb Darou Marnane dafa metti woon c'est revenu la situation est revenue depuis biñ defee kii donc fii ñuy wax tey Darou Marnane dellu si na Darou Marnane 2 parce que Darou Marnane 2 waaw ma dëkk fii ci kanam kër gi benn jooytu rek la ñu am mooy jooytu bi waaw muy ndox mi ci buntu bi man mii may dugg quand même wax naa mënuñoo dugg seen oto yi duñ dugg ñoo dëkk ak yéen dimbali ci ngir yàlla man may dugg wax naa ba xool ñuy xoolee ba seen lii ONAS a ngi nii bu ko bàyyi mu dem monsieur le ministre gannaaw bu ñu la santaatee gërëm la ci liggéey bi nga def ci suivi bi parce que li ma waxoon léegi rek ci bi ñu demee ci site yi Ngiraneen ak Ngélémou laay waxaat li nga def dafa am solo xam nga nit ñi liñ mënul mooy luy xew te xamuñu ko loolu lañ nangu dañuy xam c'est kontaan naa trop ci bi nga jotee information bi da nga ko publier ci sa Facebook gis commentaire yi gis ñi nga xam ne mënuñu ko lire dañ koo traduire en wolof tasaare ko kon ñëpp jot nañ seen wàll te nit ñi loolu la ñuy xaar donc li ma dégg nii lu am solo la mais ñaar problème li sëñ bi wax ci affaire oto yi jaayam gasoil bi affaire gasoil bi loolu mooy li gën a indi problème ci réseau bi parce que boo ne nit da ngay joxe njëgu gasoil am na ñu maan ñoo xam ne li fi ñu ko wax fi lañ koy limité comme sax du am màggal période opération màggal gi bokku ci mais am na ñoo xam ne duñ ko limité ci 15000 dañ naan la waaw man de boo ma mënee jox temps ñu indi ko. wala du nekk direct indirect lay nekk li nga wax ne Sénégalais kenn mënatul nax morom ma ndax la xew dañ koy xam donc loolu mooy li wér mooy da ngaa wax lépp parce que du nekk direct mën na nekk indirect. donc loolu aussi day métti ci population bi parce que oto bi du leen laaj direct intermédiaire bi nga xam ne moo naan boo fexee ba boo joxee nag ma fexe ba nga am oto donc peut-être mën na jox oto ba si 15000 mais mën na percevoir loo ëpp 15000 donc loolu mooy situation bi ñaareel bi dafa am ñetti point important yoo xam ne su ngeen ko defoon dina gën a soulager population bi muy héliport su amoon potence Touba Ndiarème am potence Jannatul Mahwa am potence ñett yooyu dana permettre du ñu déparé foofu ñëw ba fii di duy di yóbbu te foofu dafa nekk ci banlieue bi danañ mën a duyee yóbbu Xayra 2 ak lenn ci Daaru Manaan ak lenn ci Daaru Minam 2 dana soulager potence yooyu dana leen soulager te c'est important aussi délégué des quartiers yi nga xam ne ñoo nekk ci point yi nga xam ne ñoo gën a garaaw au moins ñu détaché ab camion jox ko délégué de quartier bi ne ko côté boobu na fi oto bii fare tey ak suba may mbooleem quartier bi loolu suñ ko defee dana soulager quartier yi nga xam ne ñoo am problème. merci beaucoup li mu wax laa bëgg a dégg seen tontu ci potence yi mu wax. waaw ci potence héliport boo fa demee nii ñu ngi defar potence bi. ñu ngi koy defar fi mu ne. yeneen ñaar yi mu wax mën naa nekk. bu dee Touba Ndiarème ak héliport dañoo jege antoo bu héliport bi rek doy na. non
parce que non dama koy expliquer xam nga accessibilité bi ngay xool mën nañ nekk côte à côte mais jóge fee dem fee accessibilité bi mooy conséquence. waaw amul problème léegi danañ fexe ba def fa potentiel. base opérationnelle lu camion citerne la ba pare waaw citerne yuy basé foofu. waaw héliport yu fay basé. day am poste avancé aussi. day am ay plombier am ay camion citerne. waaw camion yi nekk foofu la ñuy. foofu la ñuy duyee pour bañ a def ay. léegi héliport c'est acquis. c'est acquis waaw. léegi évaluer leen ma possibilité wu yeneen ñaar yi mu wax. su dee mën naa nekk techniquement. ñu def ko su fekkee dafa am yeneen solution ngeen proposé ma ko mais au moins li mu wax jël leen héliport bi moom c'est bon yeneen potence kii léegi boobu aussi laa bëgg a wax effectivement potence su Mbacké aussi bu seen moom bu héliport sorianto wu looloo waral bëgg ñu def Touba Ndiarème pour bañ perturber li nga wax léegi boobu seen ko moom c'est-à-dire techniquement monsieur le ministre techniquement laay wax gis nga oto buy dox te amul secours à tout moment maanaam boo defee benn potence bi oto bu ko mu daanu te fii amul lan ngay def nous avons des réservoirs de Darou Sansi qui est un point de ravitaillement. Le réservoir yaa ngi fonctionné c'est que c'est un stock. On va pas puiser dans la production. Ouais, mais il y a une différence entre Dianatou et Réservoir c'est plus de 4 kilomètres. léegi dama bëgg après nañ ci wax xam na ci li nga wax am na loo xam ne moom nee nañ mën naa nekk tout de suite mooy héliport leneen li mooy comme li ma waxoon rek yéen a nekk fii bu ñu demee yéen suba da ngeen di continuer liggéey bi ak coordination bi bu ci nekk ngeen évaluer ko xool ko après ñu toog ñu waxtaan bu ci nekk rek ngeen xool réunion bu ñu toog ñu waxtaan ci loolu ñu dem